sëñ bi ne am na addis bu wér bu ne ku noppi rek mucc ne am na ñu ko firee ni daa bëgg a wax ne ku taxoo noppi mucc ci mboolem xeeti fitna yeeg xeeti gàkk yu bon yeeg xeeti coono yi mu ne it yonante bi waxoon na ne doomi aadama di lépp lu wax rek benn mu am tuyaaba mu dellu ci moom mbaa muy musiba dellu ci kawam rek kon nag balaa wax war naa seet la muy wax ndax wax ja du dem rek noonu ci neen mu ne am na benn nett li bu ne doomi aadama daal lépp lu wax rek musibaam la lu may mu wax digle lu baax mbaa aaye lu bon mbaa rek lu am tuyaaba lu wax rek te melul noonu ngaañam la musibaam la mu ne it yonent bi nee na woon ab jaam bu xëyee ay cëram dañuy jàmbat làmmiñ di ko wax naa ko ay làmmiñ ragal yàlla te seet ci nun ñi nga xam ne daanaka danoo xaw a takku ci say mbir nga xam ne boo jubee nu jub boo dëngee nu dëng kon nag seet yàlla ci nun ragal yàlla ndax nga bañ noo yóbbe ak dëng waqaala waxoon na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam aktharu xataaya bni aadama li ëpp ci ñaawtee fi doomi aadama fii lisaanihi nekk na ci aw làmmiñam mu ne addis ba nee na li ëpp ci ñaawtee fi doomi aadama ci làmmiñam lay bawoo làmmiñ waa koy waral waqaala waxoon na baadu salafi leen ni dawal ba maanaam ñenn ci ña jiitu ne la an uxfada waat naa ne bu dee fi ma sàmm fil mantiqi ci làmmiñ ahab moo gën a sopp ilee jëm ci man min kathiri salaati ci aji bari julli wa sawmi ak koor mu ne ñu baax ña fi nekkoon day am na ku ca waxoon ne yàlla sàmmal ma sama làmmiñ ba ma bañ caa wax dara lu aay moo ma gënal mu may ma julli yu bare bari mbaa ma woor koor yu bare bare wa min aafaatil lisaani bokk na meñ ànn adama imsaakihi naka ak ñàkk téyam yufsidu day yàq ak diine wa yuqassi te muy wowal alqalba xol ba wa yuqallilu te muy néewal ar risqa wërsëg wa li xabari ngir xabaar ba ne idaara ayta boo gisee wax nan ak doye di xalaa diini ko ci sa diine aw xasaawatan wala ak wow fii qalbika ci sa xol aw xirmaanan wala ak xañ fii risqika ci sa wërsëg faalam xamal ne an naka yow takallam te wax nga bi maa ci loo xam ne laa yaanii ka du la jariñ bokk na ci musibay làmmiñ nee na ñàkk koo téye day yàq diine nit di wawal xolam di ko xañ wërsëg ba du amati wërsëg wu bari ndax xabaar ba nee na soo gisee sa diine mel ni daa woyof mbaa nga gis sa xol mel ni daa wow mbaa nga gis sa wërsëg mel ne dafa wàññiku dañ laa xañ wërsëg xamal ne kon la ko waral mooy dangaa wax lu la amalul njariñ waqaala waxoon na maalikul maalik ne man adda ku lim kalaamahoo waxam min amalihi ci jëfam aqallahoo mu néewal ko waxi maalik jooju andi nañ ko ci ay béréb yu bare bari bëggoon nanoo gis nag fu ñu ko saraaye ba wax ne maalik nangam la ci jublu xëy na mu jublu ne jëf dafa jafe te néexut a baril wax nag moom yomb ku mu wóor ne nag ni ñuy seete say jëf bu ëllëgee noonu la ñuy seete say wax lu ca ne ñu fay la ca lañ la ca war a fay kon da nga néewal say wax wala nga ne daa bëgg wax ne
jëf moom day faral di néew te wax di bari doomi aadama bu doon seet ay waxam na muy baree ak ay jëfam na muy néewe kon dana wàññi ay waxam te jéem a yokk ay jëfam wa qaala alxilaaliyu radiyallahu anhu fa kullu ma lépp loo xam ne xasadahu góob na ko al lisaanu làmmiñ wa yajiduhu dana ko fekk yowmal jasa ci bisu pay ba al insaanu nit ka alxilaali nee na woon lu nit wax ci aw làmmiñam su bis pencee ñu taxawal ko wan ko ko ne ko li yaa ko waxoon fay ko itam pay ga ca yell wa mimma bokk na ci la nga xam ne yustahaanu def na dimbandikoo bi ci moom ala hifzil lisaani ci wattu làmmiñ talaasatun yett shughluhu ak soxlaalam bi zikri ci tudd yàlla ga alqaayimi ga eji taxaw al dikrul qaayim mooy taxaw di julli xam ne yaa ngi tudd yàlla boole ca taxaw mooy di julli rek daal wal xalwatu ak wéet anil xalqi walis mbindeef yi wa qillatul matxami ak néew ak lekk wa qaala waxoon na yonante bi alayhi salaam hal ya kubbu ndax dana këpp annaasa nit ña finnaari ci sawara xalaa wujuhihim ci seeni kanam aw xalaa manaaxirihim wala bokk ci seen paxi bakkan illa xasaidu alsinatihim ndare góobiiti seeni làmmeñ waqaalte mu waxoon na it min xusni islaamil mar'i bokk na ci rafetuk lislaami nit tarkuhu bàyyeem nga maa lépp loo xam ne laa yaanihi du ko jëriñ mu ne ko bokk na ci li ñuy sàmmi làmmeñ ba du jota jëm fu aay kenn ci yett yi di bari la taxaw di julli ndax diir bi yaa ngi julli moom làmmiñ wa du sañ a wax lu may lu bokk ca julli ga muy jàng ak tudd yàlla ga ak wéet di sori mbindeef yi ndax boo gisul kenn doo jekki di wax ak sa bopp mbaa ngay wax lu aay ba ko ñetteel nag mooy néew ak lekk boo dee faral a xiif làmmiñ wi du sawar ci wax ju amul njariñ rek mooy waral làmmiñ wi sawar a dugg ci lu yoonam nekkut rawante na lu aay mu ne am na ko yonante bi waxoon ne ko dangaa defee ne lay dugal nit ñi ci sawara ñu këpp ca ak seeni kanam ak seeni paxi bakkan dangaa defee ne dara la lu may lu weesu lañ daan rabat di ko wax rek seen làmmiñ loola dong nga de lañ daan wax seen làmmiñ rek moo leen di daaneel ci sawara ñu këpp ca ak seeni jë ak seeni paxi bakkan mu ne koy yonent bi nee na woon bokk na ci lay tax nit ki lislaamam rafet lépp lu ko amalul njariñ rek ci wax mbaa ci jëf mu sori ko di nekk rek ci lu ko amal njariñ moo xam wax la moo xam jëf la te lu ko amalul njariñ mu sori ko daal bokk na ci rafetuk lislaamam waru yee net leef na am ba'dihim jële ci lenn ci ñoom anna salaasat naka yett ida kunna ndem nekk nañu fi mawdihin ci ab béréb fa rahmatu yërmande ja masrofatun lu ñu wëlbati la anhu walis ko dikru duniya moo di tudd àdduna wa daxku ak ree wal waqixatu ak dugg fi naasi ci mbiri nit ñi faxfad wattul lisaanaka sa làmmiñ yaa axi yow sama mbokk taslam kon nga mucc wa mimma bokk na ci la nga xam ne yustahaanu def na dimbandikoo aydan ba tey bi ci moom xalaa xifzil lisaani ci wattu làmmiñ maa la nga xamee ne fii sharxil murshidi nekk na ci saraab al murshid wa fii nekk na ca wa man araada ku bëgg assalaamata mucc min aafaati lisaanihi ci gàkki làmmiñam fal yuksir nay baril min qiraati suurati naasi jàng saaru naasi wa suuratul qadri ak suuratul qadr mu ne ko
nett li nañu ne am na ko waxoon ne yett yi barab bu mu nekk yërmande yàlla dafay sori ba ci njëkk mooy fu ñuy waxtaanee àdduna rek fàtte àllaaxira ñaareel ba fu ñuy reex rek di xaxaloo ñetteel ba nag mooy fu ñuy waxee lu ñu warta wax ci mbiri nit ñi maanaam ñu toog ci béréb di wax ci mbiri jaambur yi loo xam ne warisu koo wax yetti béréb yi mel nii daal dee ko sori ndax yërmande yàlla dafay sori mu ne ko sàmm sa làmmiñ boo téyee sa làmmiñ bu baax rek daal di mucc te mu ne ko bokk na ci lay tax nga mën a téye sa làmmiñ nag la boroom saraab mursid wax dane ku bëgg mucc ci mboolem gàkki làmmiñam maanaam ku bëgg mucc ci mboolem ay làmmiñam day bari la jàng suuratul naasi muy qul a'uudu bi rabbin naas ak suuratul qadri muy inna anzalnaahu fii laylatil qadri yaari saar yooyu leen bari la jàng dana tax saw làmmiñ du la yóbbaale ci dara lu aay wa amal batnu ndaal biir fa yajibu dana war alayka ci yow an taxfadahu nga wattu ko minal xaraami ci aji araam wa shubahi ak ay lënt wala taakula te doo lekk illaa xalaalan dara aji lew waxuwa moom maa mooy la nga xam ne joxe la réeréef na asluhoo cosaanam aw xulima wala xameef ko wa fil xadiis nekk na ci xadiis maa jaa aka lépp loo xam ne dikkal na la min xayri masalatin ci ludul ak laaj wala stishraafi nafsin du caagéenu yuqamte ku bakkan fa xudfu jàpp ko fa innama huwa naka moom risqun wërsëg la saaqahoo wow màng na ko mooy jiital na ko allahu yàlla ileeka jëm ci yow wa fil xadiis nekk na ci xadiis aydan ba tey man àkkala ku lekk al xalaal aji lew ataaxa mu topp allah yàlla ahabba moo xam sopp na mooy neex na ko am kariha wala sib na muy naqari na ko wa man àkkala ku lekk alxaraama aji araam xasaamu mooy allah yàlla ahabba moo xam sopp na ko am kariha wala sib na ko wa qaala wax na baaduhum lenn ci ñoom ku lekkal maash itu lu la soob fa mislahu lu mel ne moom rek tafxalu ngay def washab àndaaleel ak man chita ku la soob fa anta yow xalaa diinihi nekk nga ci kem diineem dafa jóge ci sàmm làmmiñ jëm nag ci ni ñu war a sàmme biir mu ne ko na nga sàmm sa biir ba lépp loo ci dugal muy lekk muy naan da fekk mu wóor la ne lu lew la lépp lu araam mbaa lu lënt te ko sori loo man lu lew nag mooy loo xam ne xam nga fa mu bawoo te it muy lu dagan mel ni loo liggéey ñu faye la ko mbaa loo jënd mbaa luñ la sarax mbaa luñ la may ak népp noo amee ci anam yi nga xamee ne yu dagan la mbaa boog loo xam ne umpali nañ cosaanam ci kaw moomelu yàlla dong nga xamuñu kenn ku ko masa moom ku bokkut ak yàlla mel ne muy dox ci àll bi gis garab gu meññ goo xam ne xamuñu kenn ku ko moom ku may yàlla mi ko fi saxal rek wala rab yi nga xamee ne ñooy nekk ci àll bi te ñu sañ leen a lekk mu rëbb leen na yoon waxe yooyu yëpp xamuñu ca genn moomeel gu may moomeelu yàlla lu mel noonu ba tey lu dagan la bu nekku addis ba nee na lépp loo xam ne dañoo jekki-jekki jox la ko te laajoo ko wanewoo ci sa bëgg bañ jéppi la jox la ko saye boo jël te xam ne wërsëlewu la yàlla jox bu nekku addis ba nee na it kuy lekk lu lew de faaw muy topp yàlla bu ko neexee bu ko naqaree kuy lekk lu araam nag faaw muy mooy yàlla bu ko neexee ak bu ko naqaree mu ne ko am na ci gaa yu baax yi ku wax ne lekkal la la neex
te xam ne lu mel ne loolee nga lekk rek moom ngay def. bu fekkee lu lew rek ngay lekk te di ca ànd yéene jëf ju sell rek ju am tuyaaba ngay jëf. booy lekk lu araam faaw ngay jëf lu araam, booy lekk lu lënt faaw ngay jëf lu lënt, booy lekk caaxaan faaw ngay wax ak jëf waxi caaxaan ak jëfi caaxaan. mu teg ci ne àndal ak ku la neex te xam ne yéenay yemoo dëgëraayu diine wala woyefaayu diine. képp koo xaritool ngeen di ànd daal xamal ne seen diine dafa yemoo, ndax ñaar ñu bokk ci mbir duñu mën a ànd. fayatan ay jënu dana ràññiku xalal mu amini ci aji gëm talabul xalaali sàkku lu lew. wa fil xadis nekk na ci xadis talabul xalaali sàkku lu lew jihaadun kem jihaad la. wa fassarahu firi na ko baaduhum lenn ci ñoom fa xaalte mu wax ne maanaahu maanaam mooy anna nafsa bani aadama naka bakkanub doomi aadama am yelu moo gën a jeng ilal xaraami jëm ci aji araam littisaaxihi ngirug yaatoom wa katratihi ak ngirug bareem. fa ida xaalafahaa ndem jiyoo naag bakkan ba fi taxsiilil xalaali ci amal aji lew ja maha xizzatihi ànd akuk jafeem wa qillatihi akuk néewam fakk annahoo daanaka moom jaahada jihaad na fi sabilillahi ci yoonu yàlla maha aadaihi ànd ak ay noonam. fa jaxalate def allahu yàlla ihtimaamal xabdi yittiwoog jaam ba fi talabil xalaali ci sàkku aji lew mukaffiran muy aji far li baadi dunubihi ñeen lenn ci ay bakkaaram. kama qaal ni ki wax yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna min ad-dunubi naka bokk na ca bàkkaar ya dunuban ay bàkkaar laa yukaffiruha yooyu du leen mën a far illal ham ndare ñagg-ñaggi xol wala ndare yitte mbaa njàqare fi talabil xalaali ci sàkku lu lew. mu ne ko ku gëm yàlla moom mënta ñàkk sàkku lu lew ndax lu lew rek la sañ a jëfandikoo. te addis ba nee na sàkku lu lew kem jihaad la ci yoonu yàlla. mu ne am na ku ko firi wax ne dañoo bëgg a wax daal ne bakkanub doomi aadama day sawar ci lu araam ndax lu araam day bari te yaatu ne xas lu lew nag moom day jafe. kon nag doomi aadama ji bu dee bërig bakkanam di daw la araam di jéem wut la jafe te mooy la lew dafa mel ne kon dafa nekk ci yoonu yàlla ca toolu xare ba di jihaat ak nooni yàlla yi. mu ne it ba addis ba ne am na ci yenn bàkkaar yoo xam ne lay tax yàlla jéggal ko jaam ba mooy rek mu dem ba néewle lum jëfandikoo ba tiit ci xolam am njàqare jóg nag di wuti lum fàjja lorom loru ga mu loru ba jóg di wuti lu lew ci la ko yàlla y jéggale bàkkaar yooyee. am na bàkkaar yoo xam ne daal moom yàlla teg la ak ñàkk ak lor bu mën laa jàkk jóg di wuti nag lu lew ndax yow jullit nga. am na bàkkaar yoo xam ne loolu rek la yàllay seet ba jéggal ko jaam ba. nee na loolu addis baa ko wax nga xam ne kon jaam bi yittewoo lu lew ndax da caa loru bu mënta ñàkk jóg ndax lu lew rek la sañ a jëfandikoo bu jóg di ko wuti nag loola day kafaara ay bàkkaaram. wa qaala sayidi ahmadu alhilaaliyu radiyallahu anhu fi urjuzatihi ci rajasam wane wa kullu laxmin wépp yàpp xadd nabata oo saxina min xaraamin ci aji araam fannaaru sawara xul waxal ni awlaa moo gën a yey bi ci moom kama sabata naka mu saxe. alxilaal yi nee na woon wépp yàpp woo xam ne boroom lu araam la doon lekk ba yàpp wa sax yàpp woowee de kon sawaraa ko war a lakk mooy woo yàpp yaram daal sawaraa ko yeyoo sawaraa ko war a lakk. wali ñeel na ma ana man ci saa bopp talaasatun ñett ngi nii ñoo xam ne
daawatuhum seenuk ñaan la tuqbalu def ko nangu xatxan ci lu dog kama naqaloo naka ñu ko toxale ani nabi ci li ci yonante ba mukathirul ghibati aji baril jëw akilul harami ak aji lekk lu haram dul xilli ak boromuk mbañeel wal hasadi ak kañaan ay don ba tey lil anaami ñeel mbindeef yi mu ne man mii di dénkaane bi am na yaari way yoo xam ne maa ko wax dama caa waxoon ne ñett ñii day yàlla du nangu seenu ñaan tey loolu ci wax yonante bi laa ko tibbee ñett ñooñu nag ka ci jëkk ci ni moññee mooy kuy bari la jëw bu dee ñaan yàlla du nangu ñaanam ñaareel ba kuy lekk lu araam ñetteel ba kuy bañ nit ñi di leen añaane ku xolam setut muy bañ nit ñi ci lu dul dara ak di leen añaane mooy bu ñaanee yàlla du ko nangu wa man adxala ku dugal luqmata riba jibub riba fi batnihi ci biiram fala yaqbalu du nangu allahu yàlla xamalahoo jëfam muddata arbaxina dirub ñeen fukk yow man ci ay fan faji taxit na nga farlu yaa muriidu yow taalibe bi aanana yàlla nanu dimbale allahu yàlla wa iyaak ak yow xalaari xaayati wada ehihi ci sàmm ay ndénkaanam wa xifdima ak wattu la nga xam ne aw daxanaa dénk nanu ko mu ne ko alal riba ku ci lekk benn tib dong da nga am ñeen fukki fan yoo xam ne loo def ci lu baax it yàlla du ko nangu ndax benn tibu riba boobee nga lekk mu ne kon yow taalibe bi farlu baax wa hifzima aw daxanaa tegu ci min sharaihi mën naa muy ca mool ba dafa ñaan rek ne ko yàlla na nu yàlla boole dimbali nu ci sàmm cër yi nga xam ne moom lañu dénk ban ci rafetal te bañ cee jàdd yoon may nu it nu sàmm yoon yi nga xam ne moom la xàllu ne nan ci aw ban aw ca te bañ koo jàdd ci genn wet wa amal farju ndaal pëy faye ji bu dana war xiw zuxoo ak wartoom mina zina ci njaaloo wa nax wi ak lu mel ne moom wa kazalika naka noonu satruhu suturaalam nga xanil xoyooni walis bët ya wa xanit turaabi ak walis suuf wal xayawaani ak aw ndundat wa mimma bokk na ci la nga xam ne yooyin dana dimbale yooyinu xalaa xifdil farji ci wattu pëy ci wattu sawukaay kasratu qiraati suuratil falaqi bari jàng saaru al falaq wa dawaamu ak saxoo xalaa qawli subhaanal malikil qudduusi ak ci wax subhaanal malikil qudduus wa kasratu qiraati wa samaa'i wa taariq ak bare jàng saaru wa samaa'i wa taariq faxtanim na nga màng ay yaddanaa yàlla na dëgëral nu allahu yàlla wa iyaak ak yow bi nasrihi ci ndimbalam dafa jàll ci sawukaay ne ko sawukaay moom it ku gëm yàlla ku ne war na koo sàmm bu baax bañ caa def lu aay lu mel ne njaaloo lépp luy aaye ci sawukaayam rek na ko xam moom mukallaf mi di jullit te di ko wattu bu baax war na ci moom it fu mu toll di sàng awraam doonte sax fa mu nekk moom rek yàlla fa nekk muy suufus kese wala fa mu nekk ay rab rek yu amul xel ñoo fa nekk wala sax ay rab nekku fa ay garab ak ay bant ak moom daal fu mu toll nay sàng awraam lu may feeñal nga daa mënta ñàkk nekk bi dem ci wanawa dem ba ci àll ba foo xam ne bët du ko séen moom ba mu làqu foofu moom faaw mënta ñàkk wokk ay siram faj aajoom ba àggal waaye lu bokk te loolu rek nay sàmm awraam dara bañ caa feeñ rawante na muy génn ci nit ñi mbaa mu nekk foo xam ne daal kenn mën na ko faa séen su yootoon sax moom rek yàlla itam te mu ci lëndëm it ñu sopp rek
mu sàng awraam dara bañ caa feeñ ndax rusu yàlla ak rus malaaka yàlla yi. mu ne ko nag nee nañu kat bokk na ci li tax mën a sàmm sawukaay ba doo ci mooy bari la jàng xul ahodu bi rabbil falaq ak saxoo di wax subhanal malikil quddus ak bari la jàng saaru at taariq wa samaayi wa taariq. ne ko yal na yàlla boole dëgëral nu ci ndimbalam yow nag dool naa laa dénk nga gaawantu jéem a jariñu bu baax a baax ci li ma lay wax. wa amar rijlaani ndaal ñaari tànk ña faye ji bu dana war hifzuhuma seenu wattu mina sa'i ci dox ilal mamnuhi jëm ci lu ñu tere kal mashi ni ki dox ila sarixati jëm ci sàcc aw ilal lahwi wala jëm ci po ghayril mubaahi mudul mu ñu daganal aw ilal namimati wala jëm ci rambaaj aw ilal salaatini wala jëm ci buuri àdduna yi bila daruratin ci lu dul jan lor bila daruratin. qaala wax na baadul xukamaa yi man shaaraka ku bokkaaleeg as sultaana buur fii hizzi dunya ci tedd ngal àdduna shaaraka hoo mu bokkaaleeg moom fii dullil axirati ci toroxtel alaxira. dafa jàll ci ñaari tànk ya ne ko sa ñaari tànk dee ko téye bu baax bala ngaa yëkkati sa tànk jëm fenn na nga seet ba xam ne lee nga jëm luy maye tuyaaba la waaye lépp luñ tere moom niki jóg rek di sàcc yëfi jàmbur mbaa jëm ci pox moo xam ne yoon da koo aaye mbaa jóg jëm ci bëgg a rambaaje yàq diggante nit ñi mbaa jóg jëm ci buur àdduna di seeti buur àdduna seeti goox mënoon naa ñàkk yooyu yëpp dee ko moytu ci say tànk bul dox mukk jëm ci mel noonu. mu ne ko am na ko wax ne buur àdduna ànd ak moom fii ci àdduna xëy na mu neex waaye nag ku bokk ak buur àdduna teraangaam fii bu ëllëgee ci àllaaxira ba tey da nga bokk ak moom toroxteem. mu la waxoon ci jawhar ne wa man yusharikhum huna fi hizzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim. wa qaala waxoon na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sa yakunu xalsat naa nekk baadi ci sama gannaaw umara u ay buuri àdduna yadlimoona ñun danañu tooñ wa yakdiboona te ñuy fen fa man saddaqahum ku leen dëggalal fii kadibihim ci seenu fen aw ahaanahum wala mu dimbale leen fii zulmihim ci seenu tooñ fa laysa minni déet muy bokk ci man walastu minhu te déet muy bokk ci moom. fa laysa minni mooy rek doonul ci man dara walastu minhu mooy mayit doonu ma ci moom dara. lekku addis ba nee na su ma fi bàyyikoo day dana am ñu falu ay buur ci àdduna di tooñ aka fen rek ku leen dimbale ci seen tooñ googee nag bu ñu waxee lu amut it mu ne noonu la na ko wóor ne day doonul ci man dara ma itam doonuma ci moom dara. warawaa nettali na abu hurayrata an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam abqadul qurra'i gën jaa bañi jàngkat yi lillahi jëm ci yàlla maanaam jàngkat yi ñi ci yàlla gën a bañ alladina mooy ña nga xam ne yazoroona danañu siyaare ji al umaraa buuri àdduna yi wa fil xabari nekk na ci xabar al ulamaa way xam ñi umana ullahi ñoo di ñañu wóoluy yàlla maanaam ñoo di ña yàlla wóolu wa umana rusuli te ñooy ndawi yonante yi maanaam daal ñooy ña yonante yi ba tey wóolu ala ibadillahi ci jaami yàlla yi maalam yu xaalitoo li fekk jaxasoo wu ñoog asalaatiina buuri adduna yi fa isa faaloo ndeem def nañu dalika loolee xaanoo kon war nañu ar rusula yonante ya fahdaruhum na ngeen leen wattandiko. abu hurayra ne yonante bi nee na woon jàngkat yi ñi ci yàlla gën a bañ mooy ñay dem di
siyaare ji buuri àdduna yi. am na it beneen xabar bu ne boroom xam-xam yi yàlla da leen a doyloo yonante yi doyloo leen doxale leen seen digganteeg jaami yàlla yi. bu mel ne kon boroom xam-xam yi dañoo taxawal ci kaw suuf yàlla taxawal ci kaw suuf ña yàlla yónni woon mu nekk loolu lépp nag li fekk nekkuñu di jaxasoonteeg buuri àdduna yi. bu ñu jaxasoonteeg buuri àdduna yi rek kon wor nañ kóoluteg yàlla wor kóoluteg yonante yi yàlla ya. su boobaa kon na ngeen leen moytu sori leen bu baax. waqaala waxoon na al awzaa'i